أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki ànd ak seen xamlukaay bi ñuy wax Touba Yegle ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal ci seenu teewlu ak seenu topp waxtaan yi ni jàllale tey nag ñu ngi toog ak imam Serigne Mbacké Abdourahmane di ku ñu xam ku ñu miin ci wàllu njàngaleem lislaam ci wàllu ay waxtaan ay conférence yu am solo ak yeete jëmale ci dundinu askan wi ak seen diine imam tey jamono yi dañu toll ci ay jafe-jafe yu metti yoo xam ni mel na ni balaa bu wàcc la boo xam ne daanaka mën nañu ni dafa matale imam lan mooy taxawaayu jullit ci tolluwaay yu mel ni أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد وآله أجمعين وقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته maa ngi leen di nuyu di leen siyaar yéen ñiy topp kërug Tasu Xabaar gi di nuyu baax sunu mbokk Alxaaji Muxtaar Sekk bëgg waxtaan ak yéen ci tolluwaay yi réew mi toll te adduna toll fi muy natt bu sunu borom wàcce muy balaa bi nga xam ne daj na adduna te doon loo xam ne ak fu mu mën a jaarit dogalu sunu boroma sunu kilifa yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahullahu taala wa raa am ci taxawaay bu mat soññi nit ñi ci dellu ci seen borom waaye ñaan ko toroxlu ci kanamam ngir mu teggil ñu nattu bi ndax li sunu borom wax ne lu am rek ci suuf ci lu noona nita wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas waaye li yudiqahum baad alladi amilu laallahum yarjiun kon ñu bàyyi xel bu baax ne tolluwaay yu mel nii bu amee lii sëriñ bi santaane woote nit ñi jàng alquran ñaan yàlla dañu xam ne wàcc waay bu rëy rëy la am ci diine addu'a dafa rëy lool ci diine huwa al ibada wala addu'a muxul ibada ndax ñaan li muy tekki dëgg-dëgg mooy dellu ci yàlla ci yëg ne yow amoo xamoo mënoo jaam bi saa bu soxla dikkee wala ndog dikk mu dékk ay loxoom yàlla i'tiraaf na dimnan ne moom day lii xamu ci dara mënu ci dara yàlla mi man te xam te sañ moom rek moo ko ci mën a génne loolu mooy dëgg-dëgg tawxiid yàlla bind jaam yi ngir muy ibaada maanaam mu mat mi doon jaamu yàlla nongul yàlla dëgg-dëgg nongu lu amoon solo la sunu borom santaane ko diglee ñu di ko ñaan sëriñ bi jàngale ko fu ne Cheikh Mouhamadou Mountakha ñoo fàttali ñu ko man amara al ibada bi du'aa'i li yudfa'u bihi anil balaa'i la sëriñ bi wax yàlla mi nga xam ne hamdan li munzili dona wa daa'i wa munzili shifaa'i wa dawaa'i mi ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy wàcce jàngoro yëpp xeeti jàngoro yëpp waaye mooy wàcce xeeti garab yëpp it nag di koy faj moo digal jaam ñi ñuy ñaan ngir yàlla ci ñaan mu fanqal leen ci balaa kon dafa mel ne ngànnaay li ëpp solo li ëpp njëriñ bi gën a mën a jeexital ci fekk am natt mooy ñaan boole ci nag sabablu ci moytu yi nga xam ne ñi mbir moomu di seen mbir ña ngi ko cay wax ñii di ko moytu waaye ñaan moomu nag nañu bàyyi xel ne moo ci jiitu kon ab julit bu ne war koo def ngànnaayam li gën a mag li jiitu ci ay ngànnaayam di ñaan boromam suba ak ngoon rawatina waxtu jaamu yàlla yi rawatina bu nekkee ci jàkka yi ñaan goo xam ne it dañ koy dëppaleeg ni ñaan war a mel waxuñu rek di jàng ay baat yow mokkal waaye fekk sab xol ak sam xel man ci yeneen ñëw na ci xadis ñaanug laa nit koo xam ne laahin la yàlla du déggul ak ñaanam xol boo xam ne borom ci laxwu la tey maanaam jàpp dara ci li muy wax kooku ak ñaanam yàlla du ko nangu
bi ci des it ñaan bu kenn ci nun ñaan lu jomb ñu ñaan yëkkati bala waaye bul ñaan mukk lu jomb ndax xadis bi dafa wax ne ab jaam su ñaane yàlla nam ko war a ñaane yàlla dana nangu ñaan gi fii ñaanul bàkkaar wala mu ñaan dog mbokk ma mu ñaan lu jomb benn mu nangul la ko ci fanqal la li ngay ragal wala mu nangul la ko ci lu demee noona wala lu gënoon tar lu naroon accès ci yow mu fanqal la loola wala mu am tiyaaba ji ci nekk mu dajale ko ba ëllëg waaye ab jullit bu ñaane na mu war a ñaane ñaan nga yàlla du ko gàntu mukk yàlla mi xam li gën ci moom nag sañ naa tànn la ko gën a am defal ko kon jamono ñaan lañ toll nañu ñaan sunu borom subhanahu wa taala di tawassul ci gaayam yu baax yi ak jëf yu baax yi qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna dañ koy ñaan ci turam yu màgg yi dañ jàng xasida yi nga xam ne li ci ëpp ay ñaan la ak tawassul ci gaañ yu baax ñi ngir yàlla teggil ñu nattu bi nga xam ne moom rek nag moo ko mën a teggi moom rek moo ko mën a teggi in yamsaskum bi durrin fala kashifa lahu illa hu kon saabu yàlla wàccee dara moom rek moo ko mën a dindi kon dellu ci moom nag ñaan mooy ngànnaay li ci gën a wóor gën a mat tey doon loo xam ne ñëpp ko mën nag doonu loo xam ne daa am lu mu laaj alal wala mu laaj xam-xam wala mu laaj dara waaye teewlu la wàcce sa bopp delloo sa bopp ci yàlla jéggulu ko sant ko gërëm ko julli ci ab yonentam wax sa soxla loolu nañ ko bari luñ koy def rawatina bu nekkee ci julli xam na ne ci biir julli jaam bi yonent bi salaam nee na fi jaam bi gën a jege boroomam mooy bu sujjootee kon saa boo sujjootee di julli ñaanal soxla yi àdduna ak alaxira bokk na ci soxla yi fi muy nekk ñaan yàlla teggi natt bi kon fonk ko suy jàng alxuraan saa bu nit ki jàngee ab dogam bi mu war a jàng ba noppi barab bu ñaan alxuraan la saa boo jullee barab bu ñaan alxuraan saa boo déggee ñu nodd wala ñu li xam barab yooyu yëpp barab bi ñaan la yoo xam ne yàlla dafa gàntu ñaan kon nañu dellu tënku ci ndigali sëriñ bi ci ñaan yi mu woote ñu fonk ko lool te di ko sellal ñu fonk ko lool te di ko sellal gi mooy yàlla rek tax teewlu baax dégg ko suñu loxo teggi ni ñaan yi ñu santaane ñu di ko booleeg moom loolu buñ ko defee incha allahu taala sunu borom subhanahu wa taala ci yërmandeem mën nañoo gaaw teggil nattu bi ak it ñu xam ne nag am nattu moom li yonent bi salaam waxoon ne mbirum jullit da koo yéem léppam yéegu la bu yàlla wàccee yiw mu di yéegu doon njëriñ fii doon njëriñ bu ëllëgee bu wàccee nattu jaam bi muñ ko dékku ko mu nekk aw yiw ëllëg soxna Aïcha laajoon na ko radiyallahu anha moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mbas yi di am lu mu doon mu ne ko mbugal la mu yàlla di nam ma mbugal ñenn ne ko nag saa bu wàccee ci ab jullit muñ nekk saabir nekk muxtasib yoolub ku shahid lay am bu ci faatoo donc nag yi wax ne ab jullit bu faatoo ci mbas ku shahid lañ koy jàppe ku shahid nag mooy koo xam ne deesu ko laaj deesu ko topp benn bakkaar bu ëllëgee kon mel na ne mën naa metti bu daloon ab jullit bay jëlee ko fi waaye metti na ci kaw waaye yiw la ci biir ndax li yées ci ab jullit mooy yóbbu faatu yu bale bakkaar nga xamoo fa mu jëg moom waaye comme leer na nag natt bu la yàlla wàcce sa kaw moo la tàggaleeg say bakkaar bu dem nattu it xéewal la ci biir mooy kon xéewal gu taxaañu ci biir am nattu kon jullit war dal xel waaye war sabablu ñu ko waxee waaye ànd ak xel mu dal ak nag wakkirlu ci yàlla boromam xam ne qul lan yusibana illa ma kataballahu lana ñaan gi sabablu la boo ko xasee def dëkki ko saxal ko sa jaan wàcc na ak lu mën a xew natt bi bu teggee ko wut yow am nga tuyaaba te njëriñ lay doon ci insha allah loolu la ñu sëñ bi di fàttali ñu war koo dégg war a ànd moom ñu ngi koy ñaan yàlla dëgëral ko yàlla dooleel ko yàlla sàmm ko ba fi ñu bëgg a jëmee mu ànd ak ñun jëm fa loolu yomb na yàlla ko yàlla def maa ngi jégalu nag baalu ak ñëpp di leen ndokkeel ci weeru tedd yu ñu nekk nga xam ne tey ci weeru ñaan la ci weeru Shaabaan ñaan am na ci solo lool def lu baax am na ci solo lool waaw yonent alayhi salaam daan na ko woor lu bari ba sunuy soxna kenn ci waa këram mas na ko laaj ne ko lu tax li ngay woor ci Shaabaan doo ko woor ci wenn weer ndax sax na daan na ko woor ba mu jeex sax mu jokkale ko Ramadan mu ne weer la boo xam ne mi ngi nekk diggante rajab ak Ramadan nit ñi dañ koo sàggane te ci la yàlla di yëkkati jëf yi di ko jëmee ci moom mu ne moom nag daa bëgg saa bu ñu yëkkati ay jëfam fekk mu woor moo tax mu daan ci woor lu bari kon di bari koor bari ay ñaan ay sarax ay def lu baax
yi sëñ bi digle yépp ñu bàyyi ko xel mën naa am balaa yàgg incha allahu taala ñu gis ak wuññiku te inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra yàlla na ko yàlla defal ñu ñëpp ñu ngi jéggulu di baalu ak dellu leen ndokkeel wassalaamu aleykum. jërëjëf imam ñu ngi lay sant di la jaajëfal ci jotaay bu am solo bi nga amoon ak seen xamlukaay bi ñuy wax Touba Yegle mu doonoon jotaay boo xam ne dañ ko jagleel tolluwaayu jullit ci jamono yi nga xam ne jamonoy jafe-jafe la ci balaa yi nga xam ne dafa wàcc matale àdduna bi ñu koy wax coronavirus te muy faat lu bari ci bakkan di jaaxal àdduna bi lool imam doon ci indi taxawaayu jullit ci tolluwaayu mel noonu ak yan comportement la ci war a mën a amee. kon ñu ngi lay sant di lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaanu am solo wi di sant ak jaajëfal mbokk yi àndoon ak ñun di teewlu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.